li ñuy njëkk a wax mooy li xew l'islam attewu ko, maanaam ñu jëfandikoo li nu jëfandikoo jëfandiku ko wuñ ko ci turu l'islam. Du l'islam moo dem ne sulli leen néew bi lakk leen ko, loolu mat naa xam. Mais atte li may tuddee atte mbedd mi la, atte mbedd mi. Bu ñu tegee atte l'islam nële teg atte luwaa yi ñu tëral nële mbedd mi atte, bu atte rek pëccëxoo dafay am. Te mooy suul nañ ko ñu tudd ci tur woowu, yóbbu ko ci armel yoo xam ne nii ay nit ñu baax lañ fa suul, suul ko fa. Ñooy protéger armel yooyu ak nit ñu baax ña fa nekk jug jëfandikoo lii nu jëfandikoo. L'islam de xam na ngóor jigéen, am na ci loo xam ne ci tur la. Ñu wax góor jigéen fekk col gi la yam ak comportement bi, l'islam xam na loolu atte na ko. Am na ci loo xam ne góor jigéen la ci jëf ji, ci acte bi.